sans ci forage bu bees bu ñu waroon a def fële ca Darou Karim boobu noppi na pratiquement presque une semaine avant màggal ba ñu raccordé ko mettre ko en service ak lépp. forage bii nekk Darou Karim. ci kii di Bamba nekkal fi waa OFOR moom kat di yëkkati ay kàddu di wax ne forage bii kat noppi na ba ñu def ko ci réseau bi loolee kat ginnaaw bi nga xam ne waa reete dem nañ fa ngir saytu ko wane nañ ne forage boobu kat loolu yi jógee wax ci dara amu ci ndax forage bi kat sinwaay bi ñu ci paree kaska nañu ko. ba woon ko ginnaaw ñu teewlu kàddu yu waa reeteet yi nga xam ne demoon nañ fa tey jii ci àllarba ji le 10 novembre 2021. jërë ngeen jëf yéen ñi topp Touba Almahrousa reeteet ndoxum Touba tey jii la fukki fan ci weeru novembre ci atum 2021 muy tombeek bisub àllarba tey nag kuréelu reeteet gi ñëwaat na fi ànd ak sunu jëwriñ Serigne Moustapha Mbacke Doyoly ngeen xam ko mu nekk ci boppu kuréelu Touba Almahrousa reeteet gi nag fii dellusiwaat nañ fi. xam ngeen ni ñëw nañ fi ci màggal gi ñëwaat nañ fi ginnaaw màggal gi ñëw nañ fi nag yoonu ñetteel ngir mën a saytu bu baax a baax li nga xam ne waa OFOR wax lañ ko rawatina Bamba Sarr barki démb wala démb dégg ngeen ko ci li nga xamante ni mooy Walfadjri mu yëkkati ay kaddu looloo tax kuréelu reeteet gi dellu si fi nag ngir gëstu nag lan moo nekk nag dëgg-dëgg ci terrain bi fii bi ñu fi ñëwee sëñ Moustapha fekkoon nañ seen waay yi di liggéey di diagnostiqué di xool forage ba xam li mu war a mën a génne ndax dana ko génne wala déet boobu pompe chinois bi fii lañ ko fekk tey nag fekk nañ chinois bi jël na pare na liggéeyam jël nay bagaasam maanaam jël na ay tabortem ba dem fii nga xam ne fi la pompe da koo casqué dem yoonam léegi ndox mi pompe moo ko war a génne ñi ngi wër ab pompe ana lan ngay njëkk a wax sëñ Moustapha gannaaw boo nuyoo. Touba Almahrousa reeteet ndoxum Touba ñoo dellu siwaat fii tey ànd ak sëñ Moustapha Gaye sëñ Moustapha Niass ci kuréelu ci turu reeteet ñu dellu siwaat fii di leerlu di wérlu li nga xam ne waxoon nañ ko ci Forachou Darou Karim bi gannaaw ba loolu dara xew ñu ngi nuyu sëriñ baax di ko ñaanal si Modou Mountakha ak ñu koy jàpp ci liggéey rek xam ne ci ginnaaw ñëpp ak mboolem mbokk yi ci leen ni wax xam ne forage bii moo ñu tax a ñëw tey ñëw nañ fi benn yoon dellu fi ñëwaat ñu ñetteel fi yoon forage bii wax nañ ne kii lii moom la Bamba wax naan réceptionné nañ ko ba noppi ndax damay laaj mbokk yi forage bi ñu réceptionné des na ko def nii kasse ko Sirois bu ko doon gas moom jël nay bagaasam ba dem comme ni ko suñu mot laa ngay waxee kasse nañ forage bi léegi di xaar bis bu rafet bis bi lañ ñu bëgg a wax ban bis la loolu nga xam nit ñaa ngi taxaw war a naan amuñ luñ naan ñu kasse forage bii dem mel ni kuy xaar loo xam ne ci ni jàmp te mbir mi dafa jàmp mbooleem kër yu wëri fii ñu ngi rootaan lu mel nii ku ko mën a def ci dëkk ñu dëgg ci bàyyi loo neex mën nga koo def man lii dafa ma dépassé dafa ma xaw musuma xalaat ne doomu aadama dana xalaat bu mel nii ndax forage boo xam ne réception nañ ko ci màggal gi ba tàmbalee xel ñëpp am ci yaakaar ñu ñëw keroog bañ ne dañ fi ñëw dañuy fi gaaw jiitu fekk di def ay seen yooyu ñuy def seen tappale yooyu ba loolu amee ñu dem gis nga tey ji ñëw nañ fekkuñ fi kenn ñun ñett ñoo fi nekk kon lii moo lay xamal ne ñoom tappale yi nekk ba léegi nii dañu gis ne démb dañ ko gis ci benn rajo Bamba wala boog Cogay c'est comme turu mag bi ñun dañ ci bëgg a tëj yenn kàddu yi mu ni ñoom am nañu pompe am nañ benn pompe 51 te alors que forage bi pompe 75 moo ci war a dem loolu ñëpp xam nañ ko techniciens yi xam na ñoom xam nañ ko mais ñoom tey ci màggal gi itam am na ñetti pompe yu fi ñëwoon yoo xam ne ba tey jii Bamba mën a gut a wax fan lañ ko def mu leer laaj nañ ko ci rajo mais nanguut a wax lu leer ne pompe yi fii lañ ko te pompe bi état bi moo ko fi indi dëkk bi it yëg nañ ni am nañ ay pompe ala loolu yow tam lan nga ci yëg. waaw gannaaw loolu balaa dara xew dañuy xam ne dañuy sant état bi ci li mu def ci forage bi parce que forage moom état koy gas loolu moom bu fekkee dëgg rek la ñuy waxante état buy gas forage du ko gas ci loxoy kese dëgg da koy gas indi pompe indi matériel bépp complet ba mat léegi nag ñi mu ko jaarale seen loxo ñañ ko tegal seen loxo ñooñu ñoo ko lëjal ñoo ko luubal ñooñu lañ bëgg a wax ñu lijjanti ko ndax maanaam ki nga xam ne man damay bañu tuddoo turam di ci teg leneen muy borom turu réew yi nga xam ne moom daanaka turwee tax kenn mënu ko wax dara mooy yoru jikko ji damaa bëgg mu soppi ab liggéeyam xam ne Touba gi mënu fi def lu nit ñi xamul ñi ko fi jiitu nekkoon fi ba Touba di benn corniche dem fi ba Touba di am réew juddoo fi màggee fi yoroo fi ba toll nii mënu leen a fexe ba nax leen mënu leen a fexe ba durub leen loolu mooy mu xam ko forage bii nag dañuy ñaan maire bu fekkee mën naa joxe pompe bu ci mën a dem parce que pompe bi ni nga ko waxee bi ci war a dem bi Bamba ne moo ci dem bu ndaw la ndax maire bi buñ dellusee ci kàddu yi monsieur le maire nee na ñoom jënd nañ juróom benn pompe ci màgg gi léegi pompe yooyu ay pompe 175 ma nga ca waaye ay pompe yoo xam ne ci marque yi gën a baax loolu techniciens yenn techniciens yi confirmé nañ ko ba ñun suñu technicien ñun Modou Diop mais nga xam ne moo jiite commission technique bu Touba Almahrousa confirmé na ko ndax kon du jar nag ñu tàllal loxo monsieur le maire mu dugal loxo xam nga tàllal gi loxo moom mooy tàllal loxo boppam rek parce que maire ak ñun ñoo bokk bëgg-bëgg ñu mu ko waxee woon ñun amuñ kenn xaar ma yàlla li ñu am soxla mooy Touba na amum ndox
moom sëñ boo ko fi teg ngir ndoxum tu ngir jàpp mu dugal loxom ci ndoxum Tuuba moom sax xam ne wax na ne yorutum ndox waaye nag dañ ko sant pour mu dugal loxo li ko sant pour mu yor mairie bi moo ko sant pour mu dugal loxom ci ndox muy kàddug sëñ kàddug sëñ boobu lañ bëgg nag bu ma nee am ay techniciens yoo xam ne mën na koo jaar ci maa war a ma teg ko fa ndax ñoom sax moom kenn wóolootu leen waaye nag bu fekkee mën naa def mel ni pexe ba forage bi dox mu dimbalee askan wi na forage Darou Karim Darou Karim jampe woon ñu ne forage bi jampe te bii moo gën a tar ndax fii moom maanaam gàcce gi fi ne sax mu ne su ko wax ni dëgg la ndax yaa ngi ko gis jur gaa yi nii ñu wër amuñ sax luñ naan far moom ma ngi leer moom léegi nag nit ñi fi ne waxaale wu ma leen léegi nag biñ fi ñëwee suñu yoon wee am na ko fi taxawoon ne fi dara nekk fi léegi bu fi dara niwut fu dara xewut fii lu fi xew pompe bi dañ génn nañ ko benn tuyau bi moo fi nekk te tuyau bi li muy génne li forage boori génne xëjut ci tuyau bi tuyau yàquwaat dong lay jurat léegi nañ ñu dimbale ngir ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokk ñun dëkk bee ñu ñor lii ñu sëñ bi sant nag la ma waxoon ca bureau sous préfet laay waxaat suñu bakkan bi lañ ci teg dëgg la loolu moom pour mu leer ñi am mbégte di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi doon topp ci Touba Maros ak mboolem site internet yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale di wax rek ni lii mooy li nga xam ne moom la leen jël li fii tey gannaaw boo xam ne OFOR nee nañ réceptionné nañ forage bi ci màggal gi taal nañ ko nit ñi jot nañ ci ndox mi sant nañ ci waaye fi ne nag forage daal di xirée gisuñu dara léegi nag am na ay pompe yoo xam ne ba tey ñu ngi ciy coow li ñaan mbootaay la goog danoo ngon ko jànkalaar te kenn nangu la féet ak fi tega ba tey jii ñi ngi wër pompe yi fan la dugg joxe saar ñoo ngi lay laaj ana pompe yi nga xam ne changé nga leen bu dee ba ngaa fekk pompe 51 nga dindi ko dafa pompe 75 51 ba anamu ñetti pompe yi bu fekkee changé nga leen ana yë nga leen changé loolu question la boo xam ne waa Touba Maros ñu ngi la koy laaj te xam ne pompe yi dëkk bi la li nga xamante ne mooy tuyau yi suñ ginnaaw gis ngeen ko ay tuyau galva la war a doon tuyau yi galvanisé nañ ko maanaam ci kaw nekk na tuyau galva mais ci biir fer la day xomaat te bu duggee ci biir mooy du yàgg pompe buñ ci mën def fekk 1 an pompe boobu yàqu tuyau yu baax yi mooy yi ngeen di gis ñu leen wan ci wet gi yooyu mooy tuyau yu baax waaye tuyau bii du mooy tuyau bi fi war a dem loolu technicien ñun la ñuy gàtt xam-xam xam nañ ni tuyau bi waru faa dem lii ngeen gis 160 lay génne moom forage bi te forage war naa mën a génne tuyau 250 wala tuyau 315 waaye warut mën a génne ab 160 loolu tamit yaakaar naa techniciens yi danañ ci gën a ñëwaat kon seen ndongale Mourtala Gueye la woon ànd ak sëñ Moustapha Duyoli mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Maros reeteen ndoxum Touba waaye ci caméra bi Serigne Moustapha Niass kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di am mbégte jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu